mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot video yi bayeko fi ci Morolan TV da ngay bëss fi ñu bind sabonné bo noppé tek ci cloche bi. Ndaxte kilifa go xamni benn bis la am lamay wax ñoko ci bis bobu mu teew ak ñinga xamni ñom la ko wara wax dana jek nak ñu may ko nopi bu ko defé nit ñepp ñu xewlu may ko nopi Serigne Ousseynou jek jotti li waxam joj Serigne bismillah alhamdulillahi ladzi bi ni'mati tatimu salihat وبمنه وكرمه وتجدد لقاءات وبخفه ورحمته تتنزل الرحمن والصلاة والسلام على من أنزل رحمة للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه القرون الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن تاج العارفين ممد كل أولياء الرحمن أبي العباس أحمد التيجاني وعن جميع خلفائه إلى يوم الدين إخوة العقيدة أصالة مني ونيابة عن خليفتنا الخالي المختار نارنجاني حفظه الله ورعاه وعن جميع أسرة الخليفة للخالي المختار سرنجاني آمين يا رب نخيبكم بتحية الإسلامية تحية أهل الجنة في الجنة
bat'an bil imam Ibrahim Aziz atallahu umruhu wa matahu bi saqatin wa na'ibiyan imam al-Sheikh wa nasrukum jami'an bi husni diyafati bat'an min Sheikh al-Qariya Serigne Moussa Dien yasarallahu amruhu fi hadhihi al-qaryati al-karim wa naqsu shukran lil hamid al-baladiyya idamin sis رجل كريم قام بأعمال جلية في هذه البلدية لا سيما موقفه في ليلة مولد النبي صلى الله عليه وسلم كما نقص شكرا أيضا أعداء الحكومة وعلى رأسهم الحافظ الجلالي أبناء دائرة المؤمنين والمؤمنات وعلى رأسهم مورمين جمعية العمل الأزرية Qualité de Firio ala Rasim Sulaiman Basu. Wa nurahu bi jami'i ad-duyuf al-hadirin wa naqul lakum ahlan wa sahlan marhaban bikum. Ayyuhal ikhwatul kiram, al-iqtifal bi mawlidi an-nabi sallallahu alayhi wa sallam muhimmatan jiddan wa alayna iksaruha fi jami'i al-buqat liya'rifa an-nas man huwa rasuluhu. Qala la qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa ma'rifatu nabiy sallallahu alaihi wasallam fardun wa lazimun li jami'il muslimin li'annahu ma'rifatun nabiy yumnu ma'rifatun najatun fi dunya wal akhirah qala shaykhul hajjaj al-aziz radiyallahu anhu hubbu ta'ali al-muslimin najatun wa amanun min dhulmi yawmil qiyamah إن حب النبي حالة لحمي وعظامي ودمي دون رياي والنبي صلى الله عليه وسلم أفضل الحق وسيدنا ولد آدم ونحن حظنا أن تكون من أمتي كنتم غير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر رغم أنه كان أفضل الحق لكنه عرف بتواديه والخسوف حال شيخ حاج مالك رضي الله عنه وحاز ما حاز لكن لا يماثل ميطا ودعين وخسور حدي وركبي من كل وصف حميد حاز أحد تبتيل رجاء البرايا المستقيم لذلك سرور الاحتفال بولادة هذا الرجل العظيم فرض وواجب لكل مسلم والمسلمة سرور في سرور وعيد دون أعياد العيون لكن تعظيم ميلاد النبي لا بد أن يكون بالحلال ألا أعظموا ليلة الولادة عزبة إذا لم يكن له الحرام قبول والقادر في مثل هذه المناسبات يحضر فيها بنية خالصة ففي تعظيم إن جاءوا سجوني سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بوكي xamna gëna guddu sax mais dañuy dag arab bi tuti ndax faawu ñu leral ko ci lim di khalifa bi wax ñu baye xel ñun ñep ni kaddu bi ñuy jël ñi koy jël bi ismil khalifati ci turu suñu wayjur ci turu suñu serigne ni ngeen ko yaakaare nek ci ginaawam don talib bi nuko raw lan mel ci mom non kaddu bi ñuy jël dañoy yoni teunk kaddom ba mu ag mu ni waxal ma li ñu ñew diko jotli waye kaddu yépp kaddu yi ci sëriñ bi la joggé ndax ku wajal gam bu melni mag mu melni liggéey fi liggéey bu melni def cheikhul hadji makar so fa tabarakallah khalifam bi ko jëkke wootu di alhadji cheikh ndjay radiyallahu anhu togal ko fi am ci taxaway ba xey suñu wayjur alhadji makar nar doon khalifa bi té bobak légui fa tabarakallah taxawayam di rafet di gëna mat fiko mag ni tegon fa tabarakallah heure bu xeye defa gëna tege nek ko xamni ni yombul ci jamono waye alhamdullilah rabbil alamin ba nga xamni njabot gi xamnon lu mel non deug la yalla yalla deul bo may fonu guddu wal ak wergiram amin mom mo yonne ay kaddu ñukay jottal mais kaddu buñ fi deg wala aya buñ fi deg wala beuy buñ fi deg nan xamni mom moko rabbe non beug fatli mbolo mi wax len tam guddi yaronte bi sallallahu alaihi wasallam fa tabarakallah ban jeri na kon kaddu gi serigne bi jekke mi ngi jital ci kaddu gi sante suñu borom subhanahu wa ta'ala
moy alhamdulillah yelezi bi ni amay tati misaliha ku ne xamna ni jotaay bi gëddal ko amal ay at deug la te li fi jaaroon ba tax kenn ku nek jaax jaaxale ti lolu kiko dalal suñu borom subhanahu wa ta'ala law te lolu damay faral di wax ni kenn ku ci nek war na ci mëna baye xel ndax bu newe ba kenn mëna tuuro genn sa kër kenn mëna tuuro defi dara te lepp yaalla dogal ko dem ba nuyo sa kenn na ko def kon lolu dogal yaalla la deug mais lolu yaalla dugulu ko par hasard ñu suspendre mbolem xew xew yi diine yi kon lolu buñ ci joggé doomu adama yi war lan ci am am jangal kon buñ fi yalla bayé bañu fekké wat ko tay motax sëriñ bi jittel ci kaddoom sant suñu borom subhanahu wa ta'ala ndax ci man manam ak ci dolem lañ ko fekké mbolem ñi nga xamni fekké wuñ ko du seen yaafus motax fekké wuñ ko mais yalla mo dogal ci ñom li nga xamni moy al mawt muy faatu ñom ñepp lim nañ leen fi kenn mu leena lim sax mais da ngay tuddu ñi muju waye ñom ñep yalla yalla defal len aljan amin ki ci muju nga xamni kenn xalaatu ko baye tuddu ci jotaay bi te wax nañ ko wax diko muy serigne mbey tombane yalla yalla deul ko defal yeurumane defal ko ñep kérok bi ci ndigalu serigne bi bima koy julle fi wax na ni ki yalla fay nako ndax mbey tombane bëggim bëgg yoonte bi mais yalla dafa baye ba ci bisu gamu bi mu jël ko ci bisu gamu ci biñ julle takusan ci dañ ko wajal dem jëbël ko boromam ko ko ne xamna ni dañe nak yaronte bi sallallahu alaihi wasallam yalla yalla def mu am gëreum mom suñu borom amin amin señ bi nak ni mi ngi sant yalla ci xewal gi ñu defal ak ci teranga gi nga xamni defal nañ ko waye jotaay bi nga xamni bésalat nañ ko ci man manam neena ñing ko ci sant bu baax ndax suñu borom subhanahu wa ta'ala nak moy borom yu mëne muni nak jamm ak nit ak xewal yalla dem ci yaronte bi nga xamni tay mo la fi taxale di ñun ñep moy sayyidina muhammad alayhi salatu wasallam diko ñaanal sahaba am yu tedd yi nga xamni ñoo daroon yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waye nak di ñaanal itam nak suñu kilifa nga xamni ku ne xamna ko muy cheikh amadou tidiane di kilifa tariha bi ak mbolem khalifa bi bokk yi ñu fatali ni kaddu gi asalatan minni wa niyabatan an khalifatina ñi koy jëlé ci kaddom ndax mo teunk lepp ni nangam ak nangam la bëgg waxal ni waye doli ci nak mbolem wa an jami'i usratil qadiha lil haji muhtar somdey yalla dogal na mo nek ci kanam mais mbolem ko mo xamne mom ak yow ñoo bokk alaji muhtar som kaddu gogou lañu bolé teul ko mu joge ci kaddo serigne bi neena mi ngi nuyu ñep moy lu xayikum bi tahiyatul islamiyya waye neena nuyu bi dem ko fonku ba tahiyatul ahlil janna fil jannat te ko ne xamne ni moy assalamu alaykum waye neena nuyu bi nak batan bil imam ibrahim asis mi koy tambalé ci goor bu tedd gi nek ci biir nga xamni mak ñi fi nekkon ci mom lañu jëlon diiné ji tekko ci fa tabarakallah mu nekk ci di doxal ba tay ji magé ñew mu jël ko tekko ci loxo ak imam al-hadji al-nim sek ak imam musa sek ak ñin andal ñep sëriñ bi neena mi ngi leen di sant di leen tax di leen gëreum ci seen taxaway waye nak diko ñaanal yalla bu baax ndax taxaway bi mag ñi taxawon ak liñ ko denkon fa tabarakallah taxaw na ko mom marsal yalla yalla do ko moy wër fa mu tok kaddu yi ñu yone tam yoni ko al imam mbeng serigne bi neena rafet na ko lool yalla yalla do leen taxaw di deug ci nuyo ko mo nak di nuyu al imam muhammad mbey serigne bi neena mi ko nuyu ndax xamna limu representer ci gox bi waye xamna limu representer ci penj bi mi ngi jaar fofu tam di nuyu mbolem imam yi ak borom xam xam yi nga xam bi da lay nek ci gox di nuyu tam suñu wakkar baye alfa jombal al hadji jibril nek khalifa bi serigne bi neena bu ko nuyo nuyu ko ri diine yi fi nek yeb di len ñaanal yalla yalla do len taxaw neena tam mi ngi len di sante ak ngeureum bi xofte diafati ci dalal gi nga xamni ni dalal ngeen ko ko ak dalal gi nga xamni ni dalal ngeen ko ganni ak bu ngeen koy dalal ni ngeen koy fonké ngir yalla ak alaji matar so serigne bi neena lool set na xolam mi ngi len di ñaanal yalla waye neena ngeureum lolu nak ne dañ koy tambalé batal min sa ibn ariyat ci borom dekk bi nga xamni jël na fi kaddu ñepp jël lu ay kaddam muy al-hadji musa jenn yasallallahu amuluhu yalla yalla yombal ab liggeeyam fi hadhihi al-qaryati al-karima ci dekk bu tedd bi nga xamni moy yox fa tabarakallah serigne bi sant nako geureum nako ci taxawaye waye serigne bi newon na wa naqus shukran lil-hamid al-balidi buñu faté ben yoon sant kilifa gi di monsieur le maire di ibn lamine sis ci taxawayen ci dekk bi waye ci taxawayen ci gox bi yeen lañ koy def waye serigne bi neena lool dara mu ko
motax muni rajulun karimun khama bi ahmarin diliyatin fi hadhihi albaladi la siyama moko yu ko fi lelati mawlidi rawati na taxaway bi nga xamni serigne bi heure bu ñewé fi dina gis ngeen koy sant ci kilifa bi di monsieur le maire jerejeuf monsieur sous préfet néna li ñu wax ci ibn lamin ñu doli di ni au conseil collégial local mon président Macky Sall itam fal way yoy yeb serigne bi néna mi ngi begg bu barké mom ndax taxaway bu mu taxaw ci njabot bi doyetul maire guddi yaronte bi sallallahu alayhi wasallam fonk gem ko fonk fa tabarakallah serigne bi mi koy ñaanal yalla mo yombal leppam serigne bi tam mi taxaw fofu di hésiter ci li monsieur le maire hésiter muy atarbiyatu muy yar mais nañ gëna doli yar bi ndax fi ko tibé moy atarbiyatu aynin min ta'lim wa 'ala al-mu'allim an yakuna murabbiyan qabla an yakuna mu'alliman wa taqu fitatan la tusibanna alladhina zalamu minhum hasan néna lepp luy fitna néna ni ko monsieur le maire diglé serigne bi mi ngi digal ñepp kenn bu ci nek ci fi ñu tollu ci réew mi lepp luy fitna néna nako mayul té néna lepp luy yar itam nango rango loolu la serigne bi digal ndax ni monsieur le maire diglé loolu serigne bi da ko ci fexé ah di waxtan ci proposition yi nga xamné mom nga wax ci walu dëkk bi ci lotissé bi néna ni ko bëggé yaakaaré ko nonu nonu la ciy ñaané nonu tam la ciy jappé inshallah taala di rafet lu itam li nga xamni def ngeen ko té ba ngeen ko défé yaag na muy jël di bëgg jël kër jaglél ko khalifa bi té bu ko jaglélé khalifa bi moy jaglél ko jambar jëm muy alhaji matar so radiyallahu anhu ndax liggéeyam la tay lu mu yaag yaag dé gëna fék amna bu ngeen ko jaglélé serigne bi néna day tourné jaglél ko ñu tuddé ko kër alhaji matar so ngir liggeeyam bu reey dum liggeey fi ci luxus serigne bi way da ko legi le serigne al ngey waxon cheikh khadim malik lolou la serigne alhaji matar so def te fi ci luxus fa tabarakallah bu am fi jabar bu tedd kon serigne bi mi ngi sante ci teranga ji nga xamni monsieur le maire ak monsieur le sous préfet proposer na len ko ngir yalla ak teranga bi dem ci mom mi ngi len sante len gëna bu baax neena tam ni jangel kenn nak li jami ardaire hukuma mbolé ko jogé ci gouvernement bi wala ngay kilifa serigne bi mi ngi lay jaglél centre tek ko nak wa ala rasim al khatim al idar tek ko ci loxol soupré fa tabarakallah bi togué fi batay serigne bi gis na yénem gis na itam digënté ak monsieur le maire ni ñuy doxalé wayé yénem di dëkk bi di loxus ak yénem di serigne bi néna mi ngi lay sante bu baaxa baax dina gëreum ci sa taxaway newon na tam duñu faté mu abnaaw daayiratul mu'minina wal mu'minat lolou alhaji matar so mo len ko tudé won mu nek daayira bo xamni fa tabarakallah bu deugër la waye bo xamni bu suñu dess ginaaw ben yoon ñi ko doon jité tam doon ay jamb jambar ba tay jiw ala rasim alhaji mor mbeng nek ci bop bi yalla yalla deugëral ko waye serigne bi neena mi ngi len di sant di len gëreum ci taxaway bu rafet bi nga xamni taxaway ñu taxaw ñu neena itam mi ngi sante itam al mudir asayde souleyman bassou nga xamni jamiya bi mu taxawal fi nga xamni ci walu liggey la ñew ci dëkk bi nga xamni daka jek dañoo minon liggey mu ñew ci dëkk bi ngir yokku liggey ba ngeen sédé ko serigne bi néna loolu ñe ko ci sante ndax man kana za xef fa ñu fa ñuy abada mo gën sagal dem bi tuuma yalla ak dëkk ya kon comme mom dafa indi ci dëkk bi lo xam day yokku liggey te ginaaw buñ tuddé diiné liñ ci tek moy liggéey sëriñ bi néna ni ngeen ci bëggé ñu raw nonu la ci bëggé kon Souleyman Bassoum ñi ngi lay sant ci turu sëriñ bi comme ni nga xamné ñu raw ne ko ñila wa dëkk bi santé yalla yalla dëgeural leen te bëgg bëgg bi nga am muy depp ak wa dëkk bi ba nga xamni da ngay li nekk ben lool sëriñ bi néna mi ngi koy ñaan yalla yalla def ko ba nga xamni digënté projet bi ak wa dëkk bi lepp lepp day nekk salaman jam sëriñ bi néna mi ngi koy ñaan bis bi yalla ko yalla def waye na taxaway bi nga xamni ya ngoy taxaw neena ñu ngi ci sante serigne bi tam neena mi ngi sante di ziar mbollem gan ñi fi ñew di leen wax marhaban bikum di rafetlu bu baaxa baax seen taxaway neena itam mi ngi sante ko nga xamni ni mo jité délégation bi nga xamni mo joggé thiès muy alhaji serigne diagne di kenn ci serigne bi fa tabarakallah ak bokki thiès yépp kenn dessul heure bu gam gi ñëwé mu def ko wité taxaw ci taxaway bu xat seuk
serigne bi leer mi koy sant di sant mbolem ñi mu andal di sant itam waagal ba sar alhaji cheikh ndjay ak alhaji mbake diop ci de délégation bi tour alhaji mbake diop serigne bi leer mi leer di sant ci seen taxaway ndax heure bu ñu waxe gam gi rek fa tawakkala wu ngeen def ko ite yalla ya do len taxaw neene itam mi ngi sant wa tay ba ndjay fa tawakkala wu tay bu mom boko xone tay kenn dessu ngir yalla ak jox ko jox teul serigne fu serigne bi dem ñu andal mom tay dëkk bi manani kenn dessu bu den président daïra mouride alhaji mourinha mi ngi tok andak wa bara bu serigne khadim yépp ndax cheikh khadim matan so liko yalla mayon bokon na ci jabotu cheikh khadim dañ ko joxon kenn bu ngeen faté wul bu ngeen musa na ñew di bay day gis daïra mouride ñoom itam gën leena xet ci koor wallahi wallahi ngir yalla lako yalla defal ci digënté wo juroom ak cheikh khadim lool lako yalla defal kon daïra bobu kenn dessu wa mouma de jeune tidiane itam ñew na and ak président moobi and ak wa dekk bi yépp fa tabarakallah lepp di serigne bi boy wax dal moy tay batay kenn dessu budé ci njabotam nga xamné moy mouma fondation alhaji matar sok nga xamné ci njabotam lañ bok am taxaway néna mi ngi leen di ñaanal yalla bu baax ndax am njabot bo xamni fi serigne bi warona taxaw ñom ñoko fay wudu am taxaway néna donte njabotam lañ té li ñi def gën ko wara def waye mi ngi leen di sant ndax man la mesturina sinam mesturina di jital ka nek ci bop bi muy alhaji dogu jaay ak ñim andal ñep serigne benena taxaway bi ngeen def fi nu ngeen ci beye bop ba lay koy sant néna mom moti gëna bekk yalla yalla do leena taxaw di sant mbolem ko fi deew goor jigen mak ak ndaw muy nak ginaaw cant yoyu neena ñu fatali bolo mi nak ndax organiser guddi yalla bi sallallahu alayhi wasallam ñew rek waxat ta dem neena lolu guddi yalla bi ëppna neena ñu xamni mo ngi mëddu giddal mbir la mo xamni mu mag la ci ab julit muni walena iksar wa warna ci julit yi sax ñu bari barab yu mel ni ngir di ci ñaan dooma adamay fi jamiin ko faat li yaghrifa nasa mandum rasulullah ndax nit ñi mëna xam kan moy yoonte bi ak yeen ci ko reeroo neena itam ni ñi diglé itam bëgg yoonte bi sallallahu alayhi wasallam gi nga xamni amna fi ci dëkk bi neena mo xamal leen ni fardun lazimun li jamiil muslimin loolu dafa war ci mbolem ak julit ndax li anna ma'abatu yumnun wa ma'abatu najatun fi dunya wal akhirah bëgg yoonte bi sallallahu sallallahu alaihi wasallam waye bayal mo sunne wa rahmatun
neena yeumal lay doon ci ab julit waye ba ci appu nak moy wa taksu min al awari man kan aliya bu ko defé fofu bu fi yagge discours bi day dess lu bari waye yalla yalla fayangu amin waye ratam bu baax yi serigne bi fatine ni mo waxone khubbu taharil muslimin najat legen beug yaronte bi sallallahu alaihi wasallam ndax neena bu fekente ni lil muslim bi ne ci way bakari la najat ngeen da tay mut waye aman ko dalay don min hubli yawmi nakhay ci bis ba nga xamne moy bisu ben cheikh madja abou hasan ni inna hubba nabi beug ci mo beug yaronte bi sallallahu alaihi wasallam khalat lahmi dafa dem ba dafa jaxoso ak sama yaa wa izami dafa jaxoso ak sama yaa wa damma dafa jaxoso ak sama der waye douleur yaa yi wax gi mokay wax ni sa motax seen bi neena tand bi ngeen tand bi yaronte bi du azar neena la ngeen deugal ndax neena azuna an takuna min ummati sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam sans dañu ñu ñu top ko ndax kuntu ghayru ummatin oxu jadd nas neena ñoom ñoy gën gi xéet ñu bay xéet lool gën gi xéet nak ño wara doon gën gi di jëf gën gi jëf neena dañu wara ñoom xéetu sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam sëriñ bi neena moy tekkul na bu maruf neena fepp way nek ak fo mëna nek mo xam ci kër yi la mo xam ci mbedd mi la neen del def lu baax di digge lu baax di digge tam sey njabot lu baax di digge ñepp lu baax waye na fo ma nek tam li yalla waxon mo na sëriñ bi wax ba tan lo la yim kër lepp do xamne musiba la wala bala la sëriñ bi neena fepp way nek nañ koy wotal te di ko téré ni ko yalla téré muni annahu kana afdalu khalqi mom moy gën ci mi def yeen bi sallallahu alaihi wasallam ndax lolu man ñi ñepp fëndel na nuru mi la nuru yi xat aw daatu wa hikaman tafii fa yalla allah ya law neena tafii to fa yalla allah serigne bi bay dool len do tuddu muy waxaza ma khaza lakin la yumasu min tawaddu'in wa khusubul qalbi wa tan neena yonte bi kenn wërëntewu ni mo gën ñep mo gëna mag ñep ndax way nga ko legi kepp ku ñu bind ñi ngi la bind ci leer yonte bi sallallahu alayhi wasallam kon kepp ku am yonte bi mo tax nga am waye ay dimension bokkon na ci ay jikkom cheikh ali mari neena lepp lo nga xamni nit da ko la ci wati bopom ak torom neen sayyidna muhammad mo la gëna def kon sayyid bi ni denk julit yëpp ñu gëna bayyi xal ni ay dooma dama lañ ci yalla lañ dëgë woon ala ku yalla tam ci yalla lañuy dem kenn ku nekk wati sa bop xam ni dundu dooma dama amu sopp neena nak sayyidna muhammad sallallahu alayhi wasallam lepp lo xamni tawar doom la wala khusuf neena wala ratam neena mo ëppale ñepp muy kersa te neena ci fo ñu delu de la wati kersa kenn ku nek bari no xamni da nan amna kersa pour boko wara def ko ndax leena yonte bi min kulli wasbin hamidin qaza afala tadbirul baraya bepp melokan bi wara geureum rek yonte bi sallallahu alaihi wasallam lakna ko te mom moy yaakaari mi de bi gis ba nga xamni moy gis wara def ko serign bi neena itam mi deg julit yepp di deg nit ñi ñepp mi mu ne len te di baye ndaxal xamni doomu adam mom matul mais ñi bañ ci topante ci lu bari ndax leer ki nga xamni mo taxu tan di suñu yaakaaru tay ak xelep ala di maay neena won lay sa xeyul wara yi di si bi sayyati yakhfu wa yasru safar al musihim neena yonte bi nekkul won ko xamni nit dafa def dara mu fay lu ko way mara def rek daf lay jéggal ba mu nga ñew ci mom motax mu ni daawul fayo bi mu ay ñamte daf daan jéggal yakhfu wa yasru al musihim neena lolu mi koy degg ñepp
moni nak tay nak mbektal ndax magrib bu yow nabi sallallahu alaihi wasallam li wilayat al-hadirat al-azim neena lolu xaw tuti sa mo don faata wartam ci bepp julit bu goor ak bepp julit bu jigen ndax modo mo wax ni sururun fi sururun wa ilun tumna ahyadil uyun wa mawlidu bi sharafun wa irun fa fi ta'zimi in jaa usyun Muhammadin nadani wa siyamu tuhaqqu tawhid insani
néna kon nañu baye xet diko yi ndax li nga gis ci aduna bi heure bo xeye di deug violence deug rayna bi def na diw nangam néna yoy yep ci diko yi yakuy ram néna il faut ñu réparer diko yi kenn ku nekk li jeune ja waxon nga am bokk mo na kan xoraat sa bokk xamni aduna bi ñu nekk ñu yag yag day jeex yalla rek lay jamm do xey mu suba ba ngon do deugal ni rayna diw wala diw def na nangam bi ci upp ñaaw def rek ni deen néna loolu nak warante baye xel kenn ku nekk gëna la xowat gëna fagorowat ba ñaawte yoy wañé ko ci réew mi Sénégal ak fénen motax nak mune yada matahu bil akhlaq néna li julit wala li dëro néna moy jikko ndax li adala subhanahu wa ta'ala mata rasul bi khalqi nabi yoonte bi moko la rafet ñepp ci ta moko la mag ñepp ci jott motax modali fa khul bu ayru nasin summa khayruhum quraishum wa rufihim khayru aynin gën giñ gën nit ñi motax ki ci mbokk sa mo gën ci di mais yalla bi koy tag tagewu ko da nga rafet tagewu ko ya fi gën daf ko ni wa innaka la ala khuluqin azim deug deug musa ba ya kay nit ku ko toy mu ban lu ko le def mu ngel bari la ko ci islam la ci duggal moy toy nga sahaba yi daw diplo yeenbi ni baye len nga dem ñew ni ashhadu la ilaha illallah motax serigne bi won na esthétique ci ko yi ñu gën ko defaraat gën ko baye xam xamni fi ñu nek jaar way motax leena yalla bi mi tak yoonte bi ci do rek la ko tan motax imam husayn radhiyallahu anhu ni faqa nabi ina fi khalqin fi khulqin wa lam yudannu fi ilmin la karim wa kulluhum min rasulillahi multamisun kharxal min al-dhuhr aw rashal min al-qiyam neena moy ko mo xamni mo gëna magge ñepp ci bindu waye mo gëna magge ñepp ci jikko buñu organiser bu di yoonte bi nak buñ ko def rek ngir way wala mu mbay kenn ko dem kenn ku leen na diglu ci jikko yoonte bi ba bo leen na am jikko yo xamni dem ci rango neena wo bi khalqi karima asbaha ashrafa nas bi muamalatihi neena mu dina gën ñepp ngir jikko yu rafet mala mu ñëlé mala jéggalé neena loolu ku fi joggé neena nako lambuat neena itam motax muni muhammadun khayrul maqusin khawa sharafa mbolem li yalla bind yeb tay ji ki ñu tantal mom mo digal ndax babul ilahi li madil khalqi wal adi moy buntu yalla pour nga dem ci buntu yalla il faut nga jaar ci yaronbi sallallahu alaihi wasallam pour nga ñaan mom nam il faut bo ñaané ne buntu yaronbi sallallahu alaihi wasallam yaronbi kene mu nga dem ci do ko demale ji motax muni huwa rasulul ladhi hamma risalatu moy yaronbi bi nga xamni matalena mbolem du ko yalla yoni won kulal anami mbolem binde bi bila sakin wala ribaaji neena ko bu ko defee neena serigne bi neena ñu baye xal ci jikko yoy neena tam ñu baye xal ni yoonte bi sallallahu alayhi wasallam secret bu nit mëna am moy sa secret leer bu mëna nit mëna am tam moy sa leer teranga bu nit mëna am tam ya ko jëf yoonte mo do cheikh waji mari no ko sirruna hu nuruna huwa majduna wa huwa musaffahu inda yawmi hisab neena ko nañu baye xal jikko yoonte bi sallallahu alayhi wasallam moy tam serigne bi leena konk bu mujj bi nak moy sante gi ni sante dekk bi nga xamni moy luxus diko jele ci lamagne kilifa ga moy cheikhul khadim mata so nga xamni li yeb liggey ak yalla bu mu liggey ak yalla mom la ko yalla fayé de ni waye ñew ci dekk bi fekk fi mag ñu tedd ñu and ak mom ba tay ji alay mata so am ay resultat ci dekk ndax ku degg ni di waxtaan xamni ñi du jaay ni kenn buñu waxé rek nga xamni li Cheikh Khadim Matar Sow doon sax ci dëkk bi ndax kenn mënta taxawal l'islam wala la taxawal penti té xam xam am ci waye penti mi tay bu fi ñew di nga xamni penti mi ay jaay nepp sëriñ bi néra loolu bëgg na ci contané au lieu que ñu ñew di leen jangal mais woor na ko ni yeen man ngeen la jangal té Aladi Matar Sow loolu la gëna bëgg penti mi jax bo ñewé fi tam di juma ji di nga xamni fo yu ndare tarikha bi niñ ko wara pratiquer fonk ko serigne bi leena gis na li yeena fay la kulkum ra'in wa kulkum mas'ulun ra'ayati guddi lu melni bon ko organiser nga wut ko ben cheikh khadim matar so do ñew rek ñu ñaan dem woor na
bëgg gi ngeen bëgg seen waxaji motivation ak gëm gi ngeen bëgg ak top gi ngeen ko top serigne bi neena xelam dafa dédd ci wa afu bi tax di ila la de ka masura fonk bi dëkk bi fonk ko leer ba nga xamni bantu seen waxaji motivation sax bëgg gi seen waxal serigne bi neena mo ngeewot gi ak ñeen andal ñepp ñu ci sant wa def neena kon ko leer ak baye ko xel neena amna solo newona tam mu bëgg nit ñi doli tam maam surtout li xew ci aduna bi muy walu media yi ay internet ak yeex xew yépp bari na tay ñaaw ñaaw yo xamni ci loolu la koy publicité ben ñaaw ñaaw am nga def ko sa portable lancer ko kenen kenen lancer ko kenen yoyu ay bakkar la yo xamni bu ëllëgé yalla dala ci poñé ngir tassaral ñaaw yalla limu bëgg moy lu ñaaw bokk gisé dang koy arrêté motax ya mon azhar jami wa satal khali koku mo suñu borom lepp lu rafet yalla da bëgg ñu walé mais lepp lu ñaaw yalla da bëgg ñu dindi ko neub neena mi ngi bayilo xel ñepp nak motax mu ni wala taqfu ma laysa laka bi ilmun inna sam'a wal basara wal fuada kullun ulaika kana hum masura neena bo leggé yow ma xiyam kenn ku nek lo def ci portable ak lo tassare neena bo leggé cër dina taxaw ni mako tassare kon neena mi ngi dégg ñepp jeufali ko ay la bo xamanteni ni jariñ na dooma adamay mais man na inday lor serigne bi leena lepp lu ci doy lor nako dooma adam mo dina ndax portable bi nga yow teul lu comme ci teri dooma adamay lepp lo ci wax wala ko ci def na nek lo xamne bu ëllëgé bo taxawé sa kalam bo xam lu ko man la lay néna tam mi ni denk nit ni ñu dimbalenté bu baax ataawun ala birri wa taqwa ci baax ak ragal yalla ndax néna yoy rek mo am sol yi dess yépp amul sol néna tam wala amul bil adli ñu diggé bu baax manu ba manu sax ci do xamni ni donte du nono sax mais sa yon nepp ci néna lañu jawara manu ndax li sa yon nepp nga wax ci débat bi sax bo leggé yalla ko néna néna kon nañu gëna dolé manu mune inna allah ya'muru bil adli wal ihsan yalla limu diggé moy ñu manu bayenté xel bañ di waxanté ak ñaaw comme ni am ci média yi nga xamni média boku ñu da ngay tii néna loolu lañ ko may dundu serigne bi leena li yalla diggé mom lay diggé moy wal ihsan ñu rafetal ci digënté yi inna rahmatallahi qareebun min al-muhsinin néna yëmaalé yalla ñu gëna diggé moy ñi rafetal waye ñu gëna sori nak moy ñi nga xamné ni ñaaw néw yi tay yi qurba néna ñi dékkënté di rafetal ci dékkëno ndax yoonent bi kat inna ma bukhitu li ko tamé mo makarim al-akhlaq li tax yalla yooni ko moy mo moddi suñu jikko li serigne bi mu jëlé dañ ni law kunna la narju jannatan wala naran wala sawaban wala qiqaban lakana yanbaghi lana an natlu makarim al-akhlaq fa innaha mimma tadullu ala sabil an-najah neena bu fekkante ni woni yakaruñu al-janna wala ñu yakar safara wala ñu yakar yiwunu yalla fay wala ñu ragal mbugal neena wor na ci ñun ñu jima rango ay jikko yu rafet ba nga xamni lepp lo xamni musiba la wala violence la wala toñenta la neena ñu moy tanu ndax neena loolu moy yoon nga xamni moy yoonu na jaxu ak fatabarakallah xamna mi ni bëgg gudd mais serigne bi limu teunkol wax mako pour ma wax ko ëpp na ni waye li ñu jëla wax tam yalla yalla defal ñu dégg ak top fatabarakallah bi ñi sant ñi teew ñepp di gëreem ñi teew ñepp di ñaan jotaay bi yalla mo nekk suñu mu jotaay amin yalla ko teew ak ñu bare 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 amin kep ko xamni jotaay bi tam la jox yalla yalla faasé bakkar amin mi ngi sant ñepp di gëreem ñepp ci seen taxaway yi barakaat bi xamni taxaw nañ ko waye mo tam ñi koy ñaanal yalla yalla dali ko may sonu gudd waande wër yaram yalla fi ñew ak ñu bare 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 amin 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 fa tabarakallah kilifa la mo xamni kene mu ko fay واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزه والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين جزاكم الله خيرا امام امام حسن حسين الجاي بلغت احمد جزاكم الله خيرا انا لي مرا سيرن بي فاتني تي الكمال بينا موي مسيو المير حسن جاي dégg nañ bi ñu sant président Arilo serigne bi neena loolu mi ngi sant yalla mais monsieur le maire Assane Ndiaye yabal na fi délégation bo xamni Alhaji Badian ak ñim andal ñoo ko représenter ñu am fi taxaway bu am solo serigne bi neena mi ngi leen di sant di leen gëreum di yonne ci monsieur Assane Ndiaye bu ñu démé ngeen di ko serigne bi ngi leen sant
wa bint mi dem ni koy sant yalla yalla jël ko taxu yalla yalla jël ko sam yalla yalla jël ko ha assalamu alaykum wa rahmatullah alhamdulillah rabbil alamin ah disko bi fi kilifa gi wacc ni upp na ñak deglu waye ni day lux bi dayatul mu'minin wal mu'minat bu organiser gamu gi seen kilifa dik denkane yep delu ci alquran ak sunna serigne hussein jarejeuf waye kilifa gi jarejeuf yalla yagal taxaway bi nga yag fe tewe yagatelo njabot bi comme ni nga len dolo sant nañu bu baax contane nañu lol bu baax li ñoo def ak dañ koy motalé ay ñaan ak di ñaan nga yokku ñaanal jàmoon dañoo wax ni suñu wa keur maam yi su genn té tolam dik nañu fi and ak président mohammed genn serigne bayi su genn mi ngi ni tok and ak ñom délégation bu am solo ñi ngi fi ñu leen di nuyu bu baax di leen wacce seen waccu waye di leen jaal yi tamit suñu bayi khalifa bi fi bayi ko fan yi ñi du ko ñaanal yalla duggal ko ci yeumande ñi ko fi wuté yi tamit yalla katanal leen degeural leen ba fa ñu bëgg yobbu ëttu bayi su yalla leen yalla katanal ñu mën ko fa aggal waye ñi wax ni day mboo dik nañu fi abou rasoul saw and ak delegation bu am solo ak taxaway yu am solo yo xamni dikale nañu ko ñu nuyu tamit suñu setu maam alpha tambal di sama tondo serigne djibril tambal gis nañ ko ci teway bi ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko wacce waye ñi wax ni wa garage go président Moussam bu garage go mi ni to and délégation bu am solo mi di ko ñi rafetlu téwaay di ko ñaanal yalla seen garage bi ak yok ñu leen di ñaanal ak yok parce que penc mi kat contane nañ ci dé jaarétu ñu ciess de li fofu rek lañu jaar waye dañuy fa jaaré itam ñu indi buñu ba ci biir dëkk bi loolu ak jappandal la yalla garage bi jëm kanam waye it jigéen ñi ñi ngi ñu ñaan ndok bi nga fi ñëwé tay ñu né amna ci ño xamni dañuy ñëw yemalé leen feulé ci marché bi té dañu bëgg ñuy indi ba ci biir dëkk bi ñoo ngi leen di ñaanalé ci occasion bi nga wax bokk yi nak jappandal gañ doon def ba dëkk bi yépp contane ci ñoom nañu ko continuer loolu baax dañu ñëw ba ci biir dëkk bi yalla garage bi jokk bu baax ba auto yu ndaw yi nekk ay auto yu ndaw yu bari wala mu nekk sax ay bis yalla mo koy joxe yalla mo nako yalla ñu ñaan yalla rek yalla ko yalla def yalla defal leen ak yokku bu baaxa baax baax ñoo ngi contane ci yeen bu baaxa baax baax représentant bu meew tay bañay di elage bañay ni sanni ay kaddu yu gatt rek neena dafa bëgg sanni ay kaddu yu gatt wax ni assalamu alaykum muy wax na assalamu alaykum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñi nuyu mbolo mi ñi nuyu mbolo mi di jital ci nuyo bi nak neena di jital ci nuyo bi sunu baye nar ndjay sunu baye nar ndjay al khalif ak njabot gi mu andal yeb ak njabot tay gi mu andal yeb way di ci tek monsieur le sous-préfet di ci tek monsieur le sous-préfet ak monsieur le maire ak monsieur le maire Islamine 6 Ibn Lamine 6 Sanatongo Natongo Hassan Ndiaye bu maire Tayba Ndiaye bu maire ci Tayba Ndiaye mo ñu yoni neena mo leen yoni ñu jotal ay cadeau ñu jotal ay cadeau lool rek
lolou dog motax ni yëkëti ay kan té dañoo xawa guddé né dañoo xawa guddé né kon balay li di am wayé balay li di am ñu jotal kaddu yi ñu jotal kaddu yi and nak akup délégation bu mënu bolel bu ñu bolel muy soxna Yassine Ndiaye di conseiller ak soxna Fatma Ndiaye di conseiller soxna Kumba Ndiaye di conseiller di dom ci Baynar di borom bis bi Baynar Baynar Hassan Nena mi ngi lay nuyu te dila sante di bekti bis bi nak di bekti bis bi bu baax baax da am empêchement ne ne dafa am empêchement waye kon moy ñewal bopam moy dikkel bopam ndax xamna sa taxaway waye ndax xamna sa taxaway xamna taxaway itam njabotu gi nga xamni njabot gi nga xamni ño top sa ginaaw ño top ci sa ginaaw te mu sekk ak ñoom te mu sekk ak ñoom ab liggey ab liggey liggey boba nak ñang koy refetal ñom koy refetal te lepp joge ci yow te lepp joge ci yow ndax yow ñepp xamnañu ni lu baax lu baax lu refet lu refet mom ngay wax lol ngay wax mom ngay def mom ngay def Ousseynou wax nako legi Ousseynou wax nako legi kon ci gattal waye ci gattal Hassan dal neena Hassan neena begna ci jotaay bi begna ci jotaay bi mi ngi ñaan yalla tam mi ngi ñaan yalla itam yalla barkelal yalla barkelal guddigi guddigi ba kep ku fi ñew ba kep ku fi ñew yalla defal la yiw yalla defal la yiw lepp luñ fi tatanit lepp luñ fi tatanit yiw tiw yalla nako yalla nangul yalla ko yalla def te barkelal ko ta barkelal mu yëkëti won enveloppe bi nak mu yëkëti enveloppe bi jox nako jox leen ko ni bu ngeen démé ni bo le démé tégal mako ci loxol Baynar tégal mako ci loxol Baynar néna xéb nako lool néna xéb nako lool itam wayé nak wayé itam kon ngi sant ñepp néna ngi sant ñepp di bal ak ñepp di bal wat ñepp bal ak ñepp di bal hal ñepp al kamalu lillah lu manki lu manki ñeen xamni ñuna néna moma dañ doon jima wax dañ doon jima wax ci turu ci turu ko xamni ko xamni xamnañ ni xamnañ ni mënu ñu ko wootu mënu ñu ko wootu waye nak ñu jim lu jim ñu jim ñu jim bañu xamni bañu xamni mom bu ñewulit mom bu ñewulit yone na fi ndaw yone na fi ndaw assalamu alaykum jeyel jeul jazakumullah khair yalla yalla ki suñu bay ayone tombal bu suñu mam Babacar Tomba neena li nga wax ni gamu mam Babacar Tomba ngi ñi def ci daay ci daaw le 11 mars bu ko defé ñepp dégg ko noo ko noo xamni kat gamu suñu mam Babacar Tomba le 11 mars ñu ñaan yalla yalla yu gis ba ngeen yag ko taxawé lepp lo xamni bëgg ngeen ko té yalla defal le té lu ko way seen dox yalla man la ko seen dox yalla ko yalla ah jotaay bi nak yag na té mi ngi guddi té ñoo bëgg bu sëriñ bi ñaané yéwu ci li fay bu ñu démé ba ci kanam Allah ni ñu kenn dina ñoo def na mu da def ñu délo guddi gi fawu da nek ñu doxale ko dañ ko daan doxal bu ko defé ginaaw yi fi mbaye ni ñi ngi fi ah bu ñu éggé ba xewlu lo rek ci kanam tuuti ñu del ci waat téwa guddi loolu ñi koy ñaan ñepp ñi ngi koy ñaan ñepp bu ko defé ñu jox sëriñ bu rek bu ñaan ñu yëkëti jotaay néna ñu musul ci sétane jang fatih ak falaka ak nas ayatul kursi qul huwa allah ahad ni def ko hadiye ci nabi sallallahu alaihi wasallam ñaan ci yalla mu defal ñuko faju hajo ci biir ak ci bit bismillah Allah, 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 All
mbokk ñu suivre suñu chaîne YouTube Morolan TV comme niñ ko waxé depuis ce matin ñi ngi fi ci gamu luxus Diora di 46e édition bi nga xamantene wa luxus ak wa Tayba manam tay ji suñu serigne bi nga xamne mom mo nek Tayba di serigne Makhtar Sop Ndiaye mom mo nek Tayba mu ñool fi tay wa luxus gam bo xamne yag na fi am tay depuis ce matin dug nañ fi nga xamantene mom moy dalu wa dekk bi moy wañu wa dekk bi mais dam nañ aussi ci yenn dal yi nga xamne mom mo nek ci bir luxus luxus numu comporto moy dafa am ay famille yo xamne ñom ño bok sen dal commencé nañu sekeni ba fi nga xamne mom moy dal yu bare wër nañ ko fi ci nga xamne mom moy gamu annuel bu luxus 2023 bi comme niñ ko waxé rek gamu gi cérémonie bi mo jall légui légui cérémonie officielle bi vraiment machallah nit ñi ñew nañ autorité yi ku ci melni sous-préfet Pambal ñew na fi monsieur le maire bu mawla ñew na fi ak yenen autorité yu bare bare nga xamni ñi nga won ci biir cérémonie bi waye nak gamu bi nga xamni mom moy judd kenn may moko moko jang ci kanam touti lañuy sétan li nga xamni mom moy gamu gi Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.